général bi dama ko gis classe yenn ci oustaz wahabis yi di naqar loo xam ji taf ko naan kii li mu wax demewut noonu dañ ko procureur daf ko war a woo yar ko nangam ak nangam mais procureur buy woo yéen la war a woo parce que yéen ay jël internat yii jël ay boy di leen jàngal idéologie yoo xamante nii dëppawut ak humanité dëppawut ak diine dëppawut ak sax idéologie yéefar yi nga xamante nii maanaam lim gën a dëppool mooy idéologie Israël. parce que yéen li ngeen gëm mooy li seen boy yi gëm nekk ci TikTok bi li ñu gëm mooy képp koo xam ne dafa bokk ci ab tariixa kooku sawar la jëm ab yéefar la kooku boo ko reyee rey nga ab yéefar boo ko reyee rey nga koo xamante nii koo war a rey la seen boy yi loolu lañ gëm. waxuma la seen boy yi nekk Sénégal mais même ñeneen ñi nekk ci yeneen réew yi comme Mali ya ci aju xoolal Mali lañ fay rey ci ay nit kenn xamut nu mu toll te ña ñi rey ay jullit lañ ña leen di rey naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ña ñuy rey naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah waaye lan lañ leen di wax mooy seen deret neen na seen pas-pas baaxul. idéologie yooyu moom ngeen di jàngale ñu ëpp ci wahabis yi idéologie yooyu la ñuy jàngale ci seen internat yi moo tax général bi li mu wax procureur maanaam waxuma la woo général bi yéen la war a woo seen idéologie yi ngeen di jàngale ci seen maanaam daara yi mu tere leen ko wala ñu génne leen réew mi parce que lu mën a li gën a mën a gaaw a taalum réew mooy li ngeen di jàngal boy yi nan ngay gisee koo xam dafa bokk ci tariixa mosoo koo xam ci aadama ak awa nga ne kii ab yéefar la pas-pasam baaxut ku ñu war a rey la yéen li ngeen di jàngale ci boppam moo baaxut yéen wahabis yi seen bopp yi def leen ci diine xam leen ne àdduna bi ñëpp ay nit lañ te ku ci nekk yàlla dana wéetoo ak yow yowmal xiyaam waaye jàngal booy yi seen morom yi ngeen di gis seen mbokk yi ngeen di gis te ñi seen mbokk ay sénégalais bu fekkente ne bokkuñoo gi yow idéologie rek maanaam ñoom ay yéefar la yéen li ngeen di jàngale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñenn ci wahabi yi dafa am benn slogan buñ jël mooy jël seen bopp di ko askanale ñeneen ñu bokk te seen baay. am na ñoom ku ñuy wax doomu alpha te fil xaqiiqa du doomu alpha am ku ñuy wax ci ñoom doomu ismaila te du doomu ismaila ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kii jox naan man maay doomi nangam ñu xam ne loolu dafa xaraam ci diine ittifaaqan nit ki di askanoo ci kudul baayam uduuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah paate mooy sa baay nga dem bàyyi ko fi dem di askanoo ci Demba wala Sàmba non yàlla nee na uduuhum li abaihim na ngeen leen wooye seeni baay huwa aqsatu indallah mu ne sax bu demee ba xamul leen seeni baay fa ixwaanukum fi diin kon seeni mbokk ci diine hakaza ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci Sahihul Buxaari Sahih Muslim xadisu Saad ibn Abi Waqaas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man iddaa ila gayri abihi wa huwa yaclamu annahu gayru abihi fal jannatu xaraamun alayhi képp kuy woote woo di askanoo ci ku dul baayam te jamono jooju xam na ne kii muy wax kat di askanoo ci moom du baayam kooku aljana aram na ci moom maanaam yow mi naan paate mooy sama baay wala man maay doomi paate yow leer na nañ ne paate du sa baay Yonent bi nee na aljana aram na ci yow comme ni mu waxee ne man raghiba an abihi fa huwa kufr aw kama qaal képp koo xam ne dafa sib baayam bañ baayam par exemple bañ askanoo ci moom bañ jureel bi nga xam ne moom la ko baayam jur ba tax mu bàyyi ko fa di askanoo ci keneen Yonent bi ne loolu ak weddi la ak kufur la ba tey xadis bu wér a wér kon ñuy woo ñi nga xam ne ñooy mbokk yooyu def loolu ay doomi Ismaila ay doomu Alpha ay doomu imaam ay doomi ñu xam ne loolu moom dafa xaram ittifaaxan ci alquran adu uduuhum li abaihim dafa xaram ittifaaxan ci sunna man iddaa ila gayri abihi wa huwa yaclamu annahu gayru abihi fal jannatu xaraamun alayhi dafa xaram ijmaan ci boroom xam-xam yépp donte yani la ahamiyata lil ijmaa baxda thubuti alquran aw sunna hakaza